karak ti silawa ker aziz ndiaye woni ki tay si samedi bi mom nak aziz soxnam sidi mam binta dem nekkon awum rek mo daldi wagne ko niki tay si samedi bi si suba si buñu sukkandiko sax si ben djegge ñale daral daluko won mom mam binta nga xamni sax mamel rek la genné aduna buñu sukkandiko ba tay si suñu source bobé dañu koy déplacer rek yobbu ko ci geedje way plus précisément rek ci aré dial mbay mu don nak lu bet ñep gannaaw ba mu ñaké bakanam sen kanam té daral daluko won lolé sax tax ba ñen ñi di naan wali wu deug la lata ñuy xamle tamine nit ku bax la mu doon nak nakar bu reuy bu dal seen ko ba tax rek personnel Dakar Buzz yep di leen jëbël seen ndial mom Aziz Ndiaye ak kep kuy mbokk mam Binta bu lolu weso tamite équipe Dakar Buzz dem nañu sax fofé ci geedje way ngir gën sé indi ay léra lepp rek lu ci melni ay témoignage ak li ni mel da ngeen ko am si kan.